mbokk internet di baaxoo seetaan Sénégal bépp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jaajëfal bu baax tey nag ñi ngi jàkkaarloog nga xam ne Moutapha Dieng RFM yaakaar naa ñëpp ràññee nañu ko nekk fi nga xam ne mooy Rafa TV di fa dafay émission yi am solo doon jàngale kat koo xam ne yaakaar naa di tàggat ay ndaw tey nag moom la ñu jàkkaarloo suñu émission bi tey fas yéene waxtaane rek buzz bi nga xam ne moom ci Sénégal rawatina ci semaine bi yëpp ndax moom kat nit koo xam ne la yaakaar naa day dox ci ay chronique rawatina loo xam ne soxal na sénégalais yi waaye ba tey dinañ ci laal coowul Waly Seck ndax ñëpp xam ne la Waly Seck nitam la xaritam la ndax jamono ji ñu toll ñëpp xam na ne kat Waly coow lu topp na ko lool Moutapha maa ngi lay nuyu. waaw salaamaaleykum soxna Ami maa ngi lay nuyu di nuyu sa mbokk internet yi nga xamante ne ñooy consulter site bii di Sénégal bépp di nuyu képp koo xamante ne yaa ngi may seetaan moo xam nga nekk ci réew mi moo xam nga nekk bitim réew di ñaan kàddu yi ñu bëgg a yëkkati yàlla na nekk kàddu yoo xamante ne yu ëmb njariñ lay doon yoo xamante ne askan wi dinañ ci mën a jariñoo waxuñu ngir xëy na ëpp xam-xam waaye dañuy wax ngir jàpp ne suñu xel war naa mën a génn wax ci actualité yi nga xamante ne moom moo xew ci réew mi ndax ci doomu réew mi lañ bokk rawatina li nga xamante ne moom mooy xëy na du ma ko tuddee ba sax moom mooy li am coow li am jamono yi ñu toll te mu concerné ndaw ñi ñu war a waxtaan ak ndaw ñi bañ gindiwaat seen xel te xam ne ndaw moom njub rek moo ko jib ay coow foofu la ñuy barastikoo rek yaakaar naa coow li gën a rëy ci Sénégal muy wàllum rey yaakaar naa bëri na trop ñu bëri ñu ngi naan peine de la mort dafa war a am koo xam ne dañ ko rey ñu rey ko ndax ñëpp gis nañ Dakar bu yàggu rek xale bu góor bi nga xam ne rey nañ ko sam doon liggéey ci marché bi ñu gis coow li nga xam ne topp na ci garab dencam bi yaakaar naa képp ku seetaan sa yaram daw na Touba bu yàggul rek mu daal fi am fi nga xam ne mooy asalem ya Moutapha noo gisee ndaw ñi ñu gis léegi rey gi dafa mel ni ay xale yu ndaw 20 ans 21 ans ngay gis ba lu ci ëpp daal du ma 30 ans ay ndaw yoo xam ne avenir lañ dañu war a defar réew mi ëllëg tey ñu jékki-jékki lekk ay mbokk seen i mbokk yëg ne dee nañ noo jàngatee rayante gi nga xam ne biir Sénégal. waaw rayante googu nga xamante ne moom mooy am ci askan wi ni ma ko jàngate mooy yàlla sunu borom subhanahu wa taala dafa bind doomu aadama am loo xamante ni daf ko jox doom pouvoir bu mu jox doomu aadama waaye nag ray bokku ca pouvoir bu yàlla mën a jox doomu aadama rek ray moom daf koo téye ray moom moo ko jagoo xëy na nag njuumteg doomu aadama dana dugal ci doomu aadama mu lor moromam doomu aadama waaye nag li am nii ba mënuñu koo dindi mooy ñun askan wi ñun nit ñi ñoo teggi ndigal suñu borom ndax suñu borom bu ñu demee ba bind ñu sàkk ñu wax ne wala xadd karam naa bani aadama lu mu bind doomu aadama moo ko ca gënal mu xool ne nit ñi mënut a ñàkk ñuy reyante ndax moom moo koy dogal mu tëral ab luwaane képp koo xamante ne rey na nit nañ xool sartiya bu ca dajee nañ ko rey su fekkee ne sart yi dajeewu ca yeneen atte ya nga xamante ne moom la ca teg nañ ko ca teg léegi nag bu ñu attewul ci diine attewoo ci leneen moo tax rek leneen lii am di am xëy na ñàkk attewoo ci diine mën na cee indi benn rôle boo xamante ne rôle fondamental bi mën na nekk loolu ñàkk attewoo ci diine gi bi ci topp moom mooy ñàkk yar gi ndax doomu aadama su juddoo yaruñu ko jàngaluñu ko xamaluñ ko lan mooy valeur doomu aadama day jàpp na su meree rek moroom doomu aadamaam la muy utiliser woo moom mooy jël paaka jam wala mu jël fital jam te alors que yàlla dafa tëral àdduna teg ko ci yoon ki nga xamante ne dafa am ak yow problème su fekkee ne mënoo ko muñal baal ko yoon a ngi fi demal nga boole ko wala nga seet neneen noo ko liggantee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ci benn xaddis ne ki gën ci nit ñi mooy ki nga xamante ne saa yu meree ndax dafa wax ne ak tar nekkul ci ak gaaw wala yooyu mais tar mooy ki nga xamante ne mooy su meree day mën a maîtriser boppam kon nit ñi suñ meree nañ mën a maîtriser seen bopp te xam ne mer saafaraal sa bopp ci daar bi moom ala kulli an réccu rek moom moo cay juddoo kon nañ gën a yaraat xale yi gën leen a jàngal gën leen a organiser gën a ñaax ndaw ñi ci ñu xam ne xeex moom ba àdduna sosoo ba léegi mësut a jariñ dara première guerre mondiale ci waxtaan la mujj deuxième guerre mondiale ci waxtaan la mujj kon ñu moytandiku xeex bi moytandiku xuloo bi moytandiku bañante gi ak boddikonte gi te xam ne Sénégal benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar nit nag bu reyee nit ci accident loolu moom beneen affaire la nga doon dawal sa oto génn laal nit wala yu mel noonu loolu benn affaire la waaye lu mu def ci tayef daal la ca gën mooy def ci ay teg ci ay mesures yu sévères yoo xamante ne doomu aadama bi dana dem ba xam ne dégg na information boobu bu ëllëgee doo defaatee lu ko nuru ndax day gis ne tar-tar ya ca nekk dana tax bu amatee problème ak nit mu mën a coloniser boppam bañ a def li ñu koy yedde Moutapha dañuy barastiku foofu yow mi nga xam ne jàngalekat nga da ngay yar ay ndaw di leen tàggat ñu gis bu vacances yi jotee dañuy gis ndaw ñu bari dañuy jubali géej gi yaakaar naa bu yàggu rek am na 13 personnes wala lim bu ko ëpp boo xam ne gaañu nañ ci ndox mi tey lan ngay wax ndaw ñi nga xam ne buñ ne vacances wala école tëj na rek dafa mel ne géej gi la ñuy daw jubal. waa ndaw du am jot ndaw bu amee jot rek musiba am
ndaw bu jàngul vacances yi la way juróom war def mooy jéem a dabu donte 2 mois yi nga xam 3 mois la école tëj 2 mois yi njëkk yi mu fexee ba mu dugal ko fi daara mu mokkal fa donte ci alxuraan dara wala mu yóbbu ko ci école leneen mu jàngi ba fa defal fa ay cours de vacances wala yooyu naam na génn dem géej sangu ji aayut ndax xëy na li tax aayut mooy que ni doomu aadama yàlla moonu booyalal li ci àdduna ñu war koo jëfandikoo lu lépp ci xéewul suñu borom yi la doomu aadama war koo jëfandikoo géej moo ëpp doomu aadama waaye doomu aadama moo koy jëfandikoo kon dem ca sangu ji aayut mais aw sangin mooy aay yow mi nga xamante ne xëy na maa yow a yem Touba gi lañ juddoo yaroo fi xëy na amuñu géej mënuñu feey suñu demee Ndakaaru di fekki suñu ay morom yu fa nekk bëgg a dëkk ak ay sàmm bu mu la tax a diggee boot ay nag léegi nag ginnaaw ba ñoom miin nañ géej xam nañ géej yow soo demee la war mooy yam fa nga xamante ne xëy na boo fa jamee doo sa loro ba ca des moom mooy mën ngaa dëkk biir Dakar sax dëkk ak ñi nga xamante ne xëy na ñoo la gën a xereñ ci géej ndax bu ñu dee Dakar bu ñu dee xool xëy na lébu yi yàlla may na leen ci géej ngay ànd ak moom bul ànd ak nit ki ba moom di concurrence ak moom ci am sorim sangu wala ngay concurrence ak moom ci aw sangin sangu géej yaakaar naa sëmbula ak simbi dugg sigi sangu génn waaye boo fa nekkee di jéem a jongante wala ngay def yeneen yoo xamante ne xëy na mun na la andil beneen problème te géej yàgg nañ dégg ne amul bànqaas parents yi nañ gën a dañ gën a vigilance seen doom yi saa bu ñu xëyee waajur bi warut a toog 5 minutes yoo xam ne xamul fu doomam nekk waaye xëy ba añ jot nga doog a war laajte sa doom wala nga doog a wër sa doom te fekk ne moom mën naa génn dem defi loo xamante ne bakkanam mën na caa des xale rek la xale li gën a rafet ci àdduna moom lu ko yàq la cee gën a bëgg waaye la gën a dansé moom da koy gën a ñemee géej kenn ku ne xam na ne danger bi moom foo ko takk wees na ko gone yi ñoo koy gën a ñeme mag ñi ndax loo gën a màgg di gën a am xel kon xëy na ndaw ñi nañ leen gën a jàpp gën leen a surveiller bañ moytandiku géej gi ndax géej amul bànqaas te li muy jël moom jamono yi ñu toll jàpp nañ ne tañ ne taux bi moom kawe na ñi ngi ñaan yàlla na ko yàlla wàññi moom mi nga xamante ne lu mu wàññi mu wàññeeku. aywa ba tey Moustapha la ñu jàkkaarloo rek fas yéene waxtaanu am solo yaakaar naa fi ñu commencé waxtaane am na solo mooy tàggataat ndaw ñu ñaaxaat leen rek ñu toog ci seen kër ndax ñëpp xam ne vacances jàng ba vacances jot neex na waaye nag ñu sóoraale bu baax xam ne bakkan moo dàq lépp rawatina dund Moustapha sa digganteeg Waly Seck coow li bari na topp na ko Waly Ngoordjiguenn la Waly promotion la Waly nangam la sa ñu bëri ñi ngi seede ci Waly ne borom xol bu rafet la yow mi nga xam ne bu dee ñaari fan sax jaxasoo ngeen ko tey yan kàddu témoignage nga indi ci moom rawatina coow li ko topp. waaw damay wax ne a'uuzu billaahi mina seytaani rajiim ndax xëy na seytaane dina dugal ci xelu nit ñaare loo xamante ne xëy na sax du ko bëgg. Waly nag sama seede ci moom dama koy tënk ci wax suñu borom wala waxkat yi mooy wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa duñ seede lu dul luñ xamut liñ xam rek la ñuy seede ci doomu aadama bi mooy jëmm la joo xamante ne yàlla dogal na xame gi am na ñi ngi xamante man ak moom 2003 jàpp 2004 lañ xamante ma daan vacances yi seen koñ ñu dem ba duggante ba miinante ba jaxasoo man ak moom ba nga xamee ne que yàlla dogal na ba bi muy dugg ci musique 2009 booba fekk na man ak moom ñooy ànd bëri na ay wayam yoo xamante ne ñoo ko nekkandoo woon studio ci jamono yooyu muy nit koo xamante ne wax dëgg yàlla soo jaxasoo ak moom ku yàlla may ci wàllum xol la laa biir loolu ci xol muy koo xamante ne ku respecté doomu aadama la muy ab jullit tamit nag ndax li tax ma sañawaat ne jullit la mooy jiite naa ko julli farata jiite naa ko naafila kon sañ na maa seede na jullit la xëy na Waly Seck ma nekkoon Waly Seck mu ndaw bu màgg amee situation sensé faw àdduna am nu mu soppi ko mooy lu jëm ci wàllum xëy na ba mu nekkagul musicien nit ñi xamuñu ko xëy na coow li bariwul ci moom waaye bi teraanga bu yokkoo noonu dana yokk li am nag mooy coow lu bari lii lépp dañuy ñaan yàlla mi nga xamante ne dara tawu ko yàlla na yàlla fànq yéene noonu ndax xëy na Sénégal moo nekk dëkk boo xamante ne ci ñi ma ko war a wax dañu mën a tuumaal doomu aadama bi mooy doomu aadama day tuumaal bàyyi ma ndax xam nga ne si ndax da nga ko di séen ci kaw miir mu yëngal bopp ba ñun wolof ñu ne day saaga yàlla ba sax gis gone gu jël aw xeer ray ko te boroom xam-xam yëpp d'accord nañ ne mooy yàlla doomu aadama ak junne rek ñoo koy def te si ndax kenn ku ne xam ne du doomu aadama du junne waaye tuumaal nañ ko ba bu ñu ko séenee ci kaw miir mu yëngal bopp ñu ne kee day saaga yàlla daal di koy rey tuuma yàgg na ci àdduna waaye baatu góor jigéen nekk na loo xamante ne adressé ko nit lu diis la
askanu Seydina Luut woo ko njëkk ko def ci àdduna suñu borom fa mu jaar ak ñoom ñëpp xam nañ ko. xëy na boo nekkee ci lu mel ne jàppas kii lu ko mën a tuddee lu nekk ci showbiz bi wala mel noonu ci wàllum liggéeyam xëy na parfois dina am yoo xamante ne yu muy am la yoo xamante ne xëy na loolu maîtriser wu ma ko wàllu liggéeyam la waaye personnellement Waly Seck mi ma xam man wax dëgg yàlla la ma xam ci moom wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa njortuma ko ci moom séentuwuma ko ci moom te xamuma ko ci moom maa ngi ñaan Sénégalais yi ñu jàppale ko te xam ne ndaw la day doog a door comme ni ko waykat ba doon waxee day doog a door rek bu dul dara ñu xool ci papaam ji nga xamante ne defal na réew mi lu nekk waaye nag ci biir œuvre yi papaam dégg nañ ci mu waxoon ne siiw du jàmmi borom ba phrase ba àgg soo ko jëlee day mel ne tey ji doomam ji la te moo taxoon mu bind waay woowee ndax li tax mooy boo siiwee nit ñi danañ la dégg lu ne danañ la sasal lu ne danañ la waxal lu nekk waaye nag ma koy dénk mu gën a góorgóorlu te xam ne jullit la gis nga doomu aadama fi nga juddoo ba fi nga faatoo jullit war naa góorgóorlu ci jaamu yàlla ba nga xamee ne que tey jii ak dundam dara du ci doon neen kon ñu ngi koy ñaanal yàlla na yàlla soppi gën koo bëggale ak nit parce que man xëy na boo jaxasoo moom da ngay xam ne xol bu laabir la yor wallaay bu ko yàlla fayee xolam xol bu laabir la yor muy nit koo xamante ne alalam du ko boole kenn waaye nit yi tolluwaay la rek xëy na. waaye gis nañ moom nee na instant bi dootul baale ay avocat am ñi ngi xool képp koo xam ne daal dalati na ci moom wala baatu góor jigéen bu ñaaw boobu teg nga ko ci deram bi fas yéene demante ci yow yoon ndax ñëpp xam ne Waly da daa noppi silence bi la daa maye waaye dafa mel ne léegi nopp pare na ci silence bi da dootu ko maye day wax ndax xam ne Sénégal yi ni ñu koy def metti na ndax day gis ku yor benn page am wala dara rek bu bëggee vidéo bi am bës wala dara mu tudd Waly tey noo jàngatee ñooñu nga xam ne tey jii leer na ne Waly dafa am soxna dafa am ndey dafa am famille dafa am njaboot dafa am ay waaw xam nga problème bi mooy seetaan naa vidéo bu mujj bi waaye sooy wax sax nga xam ne xool lay waxee mooy que ni am na doom am na yaay am na famille comme ni ko nit ñi amee rawatina moment bi yaayam nekk ci liggéey di muuru xëy na bu dee dégg yenn kàddu yi du ko neex man daal li ma bëgg mooy sénégalais yi mbu mi nga xotti ñawlu ko soo ca gisee benn gàkk-gàkk rek waaye boo ko solul bu ko solal sa morom te doomu aadama kat lu waaye waxat da nga ko wax te ku dee dañ lay ber ñi yor site internet yi ñi yore lii di taskatukaay xibaar yi nañ gën a góorgóorlu te xam ne lu nu def ci àdduna des na ko defaat ci bàmmeel mi ngi xaar te kenn ku ci nekk loo def ci àdduna di nga ko ci defaat gor su set wicc nga taxal ko da nga ko loy ak moom ci kaw suuf te yàlla sunu borom nag suñu dëng-dëng yi ñu séq ak moom lay jéggale waaye li ñu séq ak sunu moromum jullit yàlla du ko jéggal kenn pour man jullit ñëpp waxtasimoo bi hablillahi jamian wala tafarraqu bu amee ñun ñëpp war nañu góorgóorlu ba kenn ku ci nekk jàppe sa morom comme ni nga jàppe sa bopp am na yoo xamante ne commentaire yooyu xool ci réseaux sociaux yi parfois da nga xam ne nag phénomène réseaux sociaux moo toll foofu ndax boo xoolee année 80 réseaux sociaux amagul woon te télé booba jafe woon na xëy na benn télé fi nekk mi RTS xëy na booba amul woon lenn loo xamante ne lu efficace lu doomu aadama mën a yaakaar naa papa moom Youssou Ndour moo gënoon a metti concurrence bu gënoon a metti concurrence parce que jamono yooyu booba li tax concurrence bi metti woon jamono yooyu mooy ñoom kenn ku ne esprit liggéey nga amoon Youssou Ndour booba esprit liggéey la amoon fas yéene am teraanga àddunaam papaam nekk fee Omar Pène nekk fee ñoom ñëpp ñu nekk fee kenn ku ne nekk ci sa coin di liggéey ngir lan ngir sa teraanga bien vrai que concurrence amoon na xëy na booba comme ni mu ko keroog maa ngi seetaan benn interview bu Omar Pène doon def ci RTS la mu ko expliqué booba ay soppe yi amoon nañ ay afsid nekk fii fan si club Youssou Ndour nekk fii kenn ku nekk ci ñoom ñaar xale yi ñoom xëy na booba xamuñu woon li xew mais xam ñoom kilifa yi xamoon nañ Youssou Ndour xamante na ak Omar Pène ndax buñ demee ba ne Birane Ndour bànn moo ko uuf ñu tudd ko xam na ko amoon nañ ay relations yu rafet waaye booba xëy na concurrence bi moo leen mënoon a dimbali seen wàllum liggéey ndax bu Omar Pène génnee kaset ñu dem automatiquement ci Youssou génne kaset Omar Pène génne kaset comme ni mu koy expliqué keroog ci télé bi ma seetaan ko loolu xëy na concurrence ci wàllum liggéey la mais fi ñu toll nii ci wàllum média dafa dansé lool te nañ bàyyi xel ne benn souris ci àdduna muy souris baat bi moom mooy jenn jinax ci àdduna mën naa tukkal àdduna bi kon li ngay cliquer bala nga koo cliquer soo bindee texte ba mu àgg jëlal tur woowee nga ca def nga dindi ko def sa turu papa doo koo cliquer wala nga def sa turu yaay doo ko cliquer wala nga def sa turu yow sa bopp doo koo cliquer
ndax réseaux sociaux liy njëriñam moom mooy tasaare ay xibaar nam gën a baaxe waaye wuññi ay ayib wuññi ay ñaawteef wuññi ay weex-weex loolu jàpp naa ne bu duggee ci réseaux sociaux ak di média ñaar yi rek la kenn du ci leble kenn du ci fay bor média da ngay jàllale média da ngay jàllale information bu équilibré na nga ko déggee nam amee waaye kenn du ca fay bor kenn du ca leble. ayca mi ngi noonu comme Moustapha ni mu ko waxee leeral ko rek ndax moom ñaari côté oustaz la dinañu mën a leeral ci côté diine bi ba pare dina mën a ñëw ci actualité yi. oustaz dañuy ñëwaat gis nañ Waly Seck le 12 bi nga xam ne ginnaaw bi papaam gaañoo moom la njëkk a tëgg gis benn sëriñ bi génne képp ku fa newoon safara nga jëm ba ci Waly safara la jëm ba ne moom sax amaana noo jàngatee baatu safara bi tey ñu gis suñ borom mu doon ko bëri yërmande yow nga xam ne benn côté bi oustaz nga mën nga ñu ci leeral foofu côté suñu borom lan la wax ci loolu. ba xam nga safara da dina kër goo xamante ne yàlla moo ko tabax waaye tabaxul safara rek yàlla dafa tabax àjjanaam tabax safaraam yàlla sañ-sañam ba boo demee ca suuratu buruj ma ngay wax naan faalun lima yurid yàlla moom mooy def la ko soob te jaamu gi ñu koy jaamu jëriñu ko dara yokku ko dara yàlla am na sañ-sañu ñu jaamu ko ñun ñëpp ba xëy dee mu ne ana jullit ñi ñu ne ko ñi ngi nii mu ne ba ngeen nekkee àdduna doon ngeen ma jaamu waaye man la neex ma yóbbu leen sawara wala ñu di ko mooy ba xëy faatu mu ne ana ñi leen mooy ñu ne ñi ngi nii mu ne dem leen àjjana moom la neex ndax moom ni ngay ubbee sa armoire génne sa yére sol ko sa yére bi duna la sol ma wala benn la waa lan moo tax ngay sol boobu te soloo ma noonu lañ mel fa suñu borom moom moo ñu dugal fa ko neex waaye nag am na yoon yoo xamante ne ku ca jaar dañuy ñaan ñu gindi la doomu aadama soo gisee mi def loo xamante ne xëy na gis nga ne méngoowul ak diine ñaanal yàlla wàññi ko waaye tëkk doomu aadama ne ku fa dem sawara baatu sawara jullit feeg mi ngi xalaatal moroom jullitam sawara rek ak njullitam des na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na du ngeen dugg àjjana ci lu da ngeen a bëggan du ngeen dugg àjjana ci lu da ngeen a bëggante ci du ngeen bëggante ci lu da ngeen a gëm saxaaba yi ne ko lan mooy mu ne saxaaba yi ndax du ma leen wax loo xamante ne su ngeen ko defee di ngeen bëggante yow saxaaba yi ne ko lan la yow Rasul yow yonent bi yàlla bi mu ne na ngeen tasaare jàmm ci seen diggante ndax jàmm mooy li nga xamante ni ci la lépp xaj doomu aadama bi su fekkee ne yàlla dafa dogal tey jii nga am sa mbokkum jullit mu am njuumte lu ko dal jéem a la fexe ba tey jii na nga ko war a corriger du taxaw rek da ngay dem sawara moom yàlla ko moom amul kenn koo xamante ne mën ngaa yóbbu sa morom sawara wala sa jëf ji nga xamante ne wala sa wax ji nga wax mën naa tax yàlla yóbbu kenn sawara yàlla moom sawara ñi ngi ñaan yàlla nañu yàlla musal ci sawara moom ñu ko sàkk moom sawara moo ñu ma tàqale sawara waaye amul benn doomu aadama bu mën a xam ne du yàlla ndax yàlla def moom ci sañ-sañam la koy def waaw xëy na nag mën na ko wax ngir xuppe xëy na wax ko ngir xuppe donte ngir wàññi ci ay nit waaye day am force moom yàlla rek boo xam waaye nag xëy na mën naa xuppee ngir xëy na ngir xupp ngir ñi ne ci yoon wi ñu doon waññeeku wala mel noonu waaye nag day am moom force loolu suñu borom rek moo ko jaroo. ayca kon mi ngi noonu ba tey Moustapha la ñu jàkkaarloo waxtu wi la ñuy corale woon li ci des bareetul dañu koy tëjee rek ba tey coowul Iran ndaw li ndax ba tey ci bës bi la gis nañ fan yee passé benn conférence mu doon def ba xaw ma ginaar yi nenuñu ma mu indi ay coow indi ay polémique ñu bëri ne léegi dafa mel ne dafa féeti ci murit gi yow noo jàngatee loolu ndax yaakaar naa ñun ñëpp benn la ñoo bokk suñu maam yi nan nga jàngatee coow loolu commencé am ci Iran ndaw ñu bëri ne léegi daal murit la Iran ndaw lii la day xas fi mu nekkoon noo ko jàngatee. waaw xam nga man pour man képp kuy jullit murit la ndax baatu murit lu muy firi al murit huwa allati arada murit mooy ki nga xamante ne namm na lu mu namm àgg sa boromam te jullit ñi waxtasimoo bi hablillahi jamian wala tafarraqu bu ko yàlla waxee mooy jàpp ci guumu yàlla yi genn guum la waxul ne jàpp leen ci guumu yàlla yi guumu yàlla gi nag genn buum la mooy lan lislaam jàpp leen ci guumu yàlla gi lislaam la dafa mel ne ni ma ko xalaatee mooy lu mel ne tey ji par exemple mbir mi demum marché occas la rek ñi dëkkee gaar bu ndaw nii lañ koy jaare ñi dëkkee gaas daar jaare ko ne le ñi dëkkee ne jaare ko waaye objectif bi mooy marché occas diw dafa am loo xamante ne dañ koy aaye muy dugg ci pas-pasu nit ki doomu aadama warut a dugg ci pas-pasu morom doomu aadama am ndax doomu aadama ji dugg ci pas-pasam rek tooñ nga ko ndax pas-pas mooy li nga xamante ne nit mënu ko gis ci nit tey ji yow ni ñuy jege sa bëgg Sëñ Tuubaa mënu ma ko xam ndax tey ji yaakaar ñun ñi nga xamante ne yàlla dafa dogal nag ñuy ay ndaw nañ gën a góorgóorlu aw ci yoonu njub
yoonu njub mooy yoon wi nga xamante ne boo ci jaaree lu mu yàgg di nga àbb ci dëkk waaw aw ñal nag mën naa nekk sax ñu gadronge ko waaye lu mu yàgg mun na naa teeri foo xamante ne du la neex waaw. ayca Moutapha ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di rafetlu wuy si gi nga xam ne wuy si nga ñu ko tey ak waxtaanu am solo bi ñëpp xam ne temps amul liggéey bi jatt na la waaye teewul wuy si nga équipe Sénégal bi ñu ngi lay sant. waaw sant ñëpp gërëm ñëpp di wax ne rek ne li waral wuy si gi mooy dafa am lu tax bi ci njëkk mooy homme de média la ñu ci média lañ nekk di yëngatu. ñaareel ba mooy boromi xel lan te ñoo ñu yàlla tënk suñu xel ndax jàpp nañ ne am nañ xel moo xamante ne war nañ koo mën a wax. ñetteel ba mooy xëy na yow yàlla dogal na sama jigéen nga boo ma woowee lu ma xat war naa mën a ñëw wax si. beneen bi ci des moom mooy xëy na yàlla dogal na Waly Seck mi nga xamante ne xëy na laal nga ko ci biir wax ji jëm la joo xamante ne yàlla dogal na sama xamante moom yàgg na ndax kóllëre gu ñu yàlla boole woon ba léegi nii muy sàmm kóllëre googu. bi papaam gaañoo jóge naa fii dem ba Dakar jaale ji ko ndax kóllëre gu ñu yàlla boole la papaam ma jaxasoo woon ak moom ci muy koo xamante ne nekkoon daan fréquenté këram xamoon ko bu baax ci ak njullite Waly Seck ñu jaxasoo woon ci diggante nawle ak moroomu nawleem booba xëy na xale lañ mais ànd bu lépp rafetoon ndax lii ñuy wax nii yëpp daal li ma gën a ñu soxal ci wax ji mooy nañ tàppe xol yi doon benn nañ tàppe xol yi te xam ne bu ñu xoolee actuellement soo demee hôpital yi dafay tëdd te seen sago tëralu leen fa nga dem ci armeel yi dafay tëdd te seen sago tëralu leen fa moo war a tax ba ñu gën a góorgóorlu doon benn kon ñi ngi sant ñëpp ku ci dégg wax ji loo xamante ne xëy na naka su dul noonu la ak njuumte la kon nañ ma jéggal te xam ne dama doon bëgguma ci lu dul lu baax rek laa ci jublu ku ci dégg tamit lu jar ëw la wala ëw na ko sant suñu borom tam yokku ñoo ñaanal ñi ngi sant ñëpp ñi nga xamante ne ñoo ne ci kër gi di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér di rafet bu baax a baax nag li mu def démb muy actualité muy xisbu tarqiya bu Daaru Xuddoos bi nga xamante ne woon na leen ak waa xisbu tarqiya bu HLM te mu nekk benn kuréel boo xamante ne xëy na ñaari jataay lañ woon yoo xamante ne benn gi mooy gën sëñ Mountakha dajale leen jàngaloo leen ba pare dénkaat leen ñu doonaat benn loolu moom jullit yëpp ci kontaan rawatina murid ñun ñëpp kontaan nañ ci ñun ñëpp suñu xol sedd nañ ci ñi ngi koy ñaanal yàlla moom mi nga xamante ne xam na lu ñu xamut yàlla na yàlla yàggal ko fi lool ndax bu ñu xoolee wax dëgg yàlla de l'islam ji da jamu ko boo xoolee toujours mi ngi def acte yoo xamante ne borom xam-xam yëpp seen xol da ci sedd waaye taalib yëpp seen xol da ci sedd ndax Masaalikul Jinaan dajale na ñaar ñoo xamante ne xëy na seen dajale leen yombul leen muy président Macky Sall ak président Abdoulaye Wade tey jii mu jëlaat ñi nga xamante ne ñooy kuréel yu Hizbut Tarqiyyah yoo xam ne ñun ñëpp ay taalibeem lañ mu jox leen ndigal loo xamante ne ndigal lu taalibe yëpp kontaan la kon yàlla na ko fi yàlla yàggal lool yàlla na fi yàlla yàggal mbooleem kilifa diine yi mbooleem kilifa aada yi sant ñëpp gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu ayco jërëjëf Moustapha rek comme ni ñu ko waxee léegi ci Serigne Mountakha Bassirou moom la ñuy ñaanal rek yàlla guddal fanam wér ay cëram ci barke Seydina Mouhamed yaakaar naa àdduna bi yëpp kontaan ci moom du ma ne murid yi rek dama naan àdduna bi yëpp kontaan ci moom dañu koy ñaanal yàlla bu baax di la santaat bu baax Moustapha yow mi nga xam ne tey wuy si nga ñu tey ñu waxtaanu am solo ñu ngi lay sant di la gërëm yow sama xarit nga sama mag nga sax nee naa la ku lay jiitu ci néeg bu lëndëm moo lay wax fa ngay toogee kon ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm di sant Serigne Fall sama cameraman bi di ko ñaanal wér bu baax xam ne coono yee ko jàpp liggéey bi pression bi waaye nag xale bu baax la xale bu yaru la xëy na suñ borom defar lépp rek yàlla may ko wér ba nga xam ne liggéey mën ci dellusiwaat ni mu gën a baaxee di sant Serigne Fall chauffeur di sant ñëpp ba beneen jàngat ak beneen émission incha allah rabbi jërë ngeen jëf